borom Tuubaa xam naa kaddu tàggoo yi moom dañ koy jëmee si ñetti poñ rek bi si njëkk mooy soññ mbooleem daanaka liñ fi waxtaan lépp dafa jëm si xasida yi xasida nag biñ ko waxee niñ ko waxee fii yëpp rek ñi ko seq mooy ñi koy jàng di ko yëkkati ñi koy durus ak njàngin ni ñu ko mën a jàngee rek soññe gu njëkk yi nag mooy nañ xam ne kenn ku nekk ni ko comité d'organisation mu tëralee fa nga ne jàpp ne Sëñ Tuubaa fa la ne fa nga ne fa la Sëñ Tuubaa ne ngir sëriñ mii sam borom da ko dëpp kàttanam te yàlla lu leer nañ la wax maa najwa min saalisatin illaa huwa raabihum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala aksara illaa huwa ma'ahum te dama xayaati li xayaati laa la wax kon loolu dañu mën a dimbale duñ xool benn barab Sëñ Tuubaa rek la naan jàkk bu ñu nee jàkk Sëñ Tuubaa nag fañ nekk nañ jàpp ne Sëñ Tuubaa nga fa Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa nga fa mboolem njabootu Sëñ Tuubaa yëpp ña nga fa li ci war a ci sellal ak pëstéef ak dogu ñu xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ne jàkk ci sunut da Sëñ Saaliw doon wax rek nee na Sëñ Tuubaa bu doon ñaari bët la am fi mu doon ñeent la yor kon ba mu ko waxee ba léegi yàgg na kon daanaka mënees na wax fi mu toll nii juróom-ñett la yor kon luñ gën a dem mu gën nañu jàkk loolu nag bokk na si ñi nga xam ne moo ñu dimbali nag ñu xam ne moom jógee fi demul fenn te li ñuy def bu ñu ko seereele rek lépp dana sell fii sell fañ jëm kon loolu muy benn poñ bu njëkk ba li si des ñu xam ne rawante rek moo fi nekk wax nañ ko sànq suñu borom moo ko wax si alxuraan xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala kon dund ak dee sax yàlla bi ko bindee rawante moo tax rawante googu nag di ku ci gën a am loo rafet ni koy sëñ waxee étage yu kawe indiwuñ fi ay mbubb yu rafet indiwuñ fi oto yu rafet indiwuñ fi rawante gi nag mooy ayyukum ahsanu amala kan si yéen moo gën a rafet jëf kon mel na ne ñëpp war nañu góorgóorlu it ci kenn bañ a des gannaaw ci rafet jëf gi nag lu yaatu la benn bu nekk ak melokaan la xeeti njàng mi tegu ni ko Sëñ Tuubaa bëggee lenn la jumtukaay yi nga xam ne moo tax ñu mën koo mën a yëwee nit lenn la lañ fay jëfandikoo si bis bi lu mu mënti doon it lenn la kon kenn ku nekk su noonu na góorgóorlu nekk si biir rawante boobu bu mu nangu kenn mën ko si yu saariam fil xayraat nag nañ koy déggee rek mooy lépp loo xam ne sa mbokk taalibe bi def nga ko la nga war a njëkk a def mooy dugg sa néeg jàng xasida yi ñi nga waxee nga xam ne moom loo sàkk suñu borom def ko ñaanal sama borom sëriñ bi fay ko kooku yàlla dolli taw fee xam ak i xéewalam ci li nga xam ne defal na ko Sëñ Tuubaa ndax kenn ku nekk suñu da ngaa war a jàpp ne lu nit def rek yow lay dimbali ndax ñun ñëpp dañoo war a jàpp ne ñun la war ni ko sëñ Amsatu songee nii ñun waaye ñun individuellement kenn ku nekk da nga jàpp ne lépp yow la war gannaaw lépp la war nag boo gisee koo xam ne day yëngu si waar wi da nga koy ñaanal suñu borom dolli taw fee xam ba mu gën a mën a yëngu si yoon yooyu nga fas yéene def loo xam ne dana faaw loolu kon loolu yaakaar naa buñ ko defee dañu mën a dimbali ci li nga xam ne mooy nekk suñu kanam kon ñooy ñaan sëñ Lamine gannaaw waxtu guddi sax yàlla sama borom àggale si ak jàmm te ñu def si lu kaw jot asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu kon joxal ma sëñ Mara Seck xam naa moo ñuy tëjal waaye